Salam alaikum daleen ak jàmm ci Dakar 3h48 du matin dëkk bi ñëpp ngi nelaw waaye pour ñeneen ñi loolu opportunité la pour sàcc mais léeg-léeg accident de travail day am waa ji ngeen di gis ni en image waa ji ab sàcc la dafay pare pour dugg ci kër jàmbur moom nag mu def apprenti bi mu di jaar ci balcon bi waaye fort heureusement moom duftu dugg ci kër jàmbur lu doy waar moo ko dal nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko pour ñëpp mën see jot sur ce mën nañ dem. asalaamaaleykum gars yi xool leen sàcc bi xool leen ma sàcc bi rek ñëw doxandu fii nii yëpp daal sàcc rek benn métier baaxul xool leen sàcc bi rek sàcc yéeg na xool leen ko rek ma sàcc man fu mu jógee sa laa xam ko rek xool leen ko rek non benn métier baaxul rek parabis oto bi rek. comme niñ ko gisandoowee mbir mi nii la demee affaire bi nag fa xaw a reetandoo parce que waa ji anam bi mu daanoo métti na lool mais malheureusement borom oto bi ñàkk na lii di pare-brise waa ji ba muy daanoo dafa daanu ci kaw oto bi tëjaale pare-brise bi directement mais certainement waa ji am na loo xamante ne foog ko na ci moom vu puissance impact bi. vidéo bi dañuy rappeler benn affaire jamono ji dañoo nekk ci période seddaay te sàcc yu bëri ci lañu profité pour mën a agir donc nañ leen gën a mën a bàyyi xel di leen vérifier ndax seen buntu yi nekk ci balcon ak fenêtre yi ndax tëju na bu baax. vidéo baa ngi nii nag il arrive à s'en faire ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce ñu ngi wante ba beneen sur Dakar.